mbir mi doy waar lool ba ku ko dégg sax doo ko mën a gëm waaye nag dëgg la li ñu mel nag mi ngi xewee fi nga xam ne kon moom moo di ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack Ndangaan benn waay boo xam ne nee nañu kon borom ñaari tur la woon moo génn àdduna ay mbokkam gàddu woon ko yóbbu ko ci dëkk bu sell bala di Touba nag ngir jébal ko fa boromam ñu daal di lañ koy kàntal gannaaw ga la ñu ko delloosiwaat nag ci Kaolack Ndangaan gi mu xam ne fi la fekk baax daal di koy denc nag ci armeeli jullit yi nekk ci Léona Niassène ba ko ndaw ñu yégee nag ci la ñu fupp nag daal di jubali armeel ya nag julli néew bi teg ko ci kaw tali bi daal di koy lakk ba mu jeex tàkk muy image yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog moom xewee fi nga xam ne kon moo di ci Kaolack Ndangaan benn waay boo xamante ni kon nee nañu borom ñaari tur la woon moom moo génn àdduna kon ñu daal di koy suul nag ci armée di julli di nekk ci Léona Niassène ndaw ñu takku ñoom ñëpp kon génn ngeen leen jàkkaarloog ñum mbooloo mu takku mi nga xam ne ñoo ñëw kon daal di koy sulli taal ko ba mu takk jëppét moom ki nga xamante ni kon borom ñaari tur la woon te faatoo fi nga xam ne moo di ci Kaolack ñu yóbbu woon ko fi nga xam ne moo di Touba ñu daal di koy gàntal nag ñu indiwaat ko fii ci Kaolack denc ko ci armeelu Léona yi nag gannaaw bu ko ndaw ñu yégee nag daal di koy sulli taal ko ba mu tàkk jëppét moom ki nga xam ne kon moo di ne borom ñaari tur la woon. yàlla kontaan na ci yéen de ab góor jigéen lañ suloon ci armeelu fii Léona Niassène armeelu Léona yi dañ suloon doon góor jigéen bu dëkk Ndangaan moo ngi nii ñuy taal mu ngi nii en direct maa ngi nii ci armeel yi mu ngi nii ñu koy taal.